Référence TV, la chaîne de l'innovation. Ok, maa ngi tudd Babacar Mané, président du comité local de la Croix-Rouge bu Dieuppeul Castor Derklé. waaw tey ñi ngi fii en tant que membre de la Croix-Rouge ak sama vice-président Alfred ak benn responsable camaraderie Croix-Rouge bi ñu ñëw teewal fii suñu comité teewal fi aussi commune Dieuppeul teewal fi Croix-Rouge ñu yàgg nag liggéey ak les femmes de valeur depuis seen première édition ba tey ñu leen di gunge suñu ñëwee pratiquement ñu leen di accompagner ci encadrement bi ci couverture médicale ak ci jeux yi parce que dans l'ensemble ci Croix-Rouge soo ñëwee da nga fa fekk spécialité yu bëre les jeunes yu fi ñëw ñu nekk jeunes yi camaraderie bi ils sont formés dañ leen tàggat ci encadrement xale te fii xale yi ñoo leen fi tax a ñëw ñu ñëw nag jàppale ci xale yi ñu am seen spécialité ci côté jeu ak yooyu noonu jeu yooyu la ñu andi en contribution soo seetee la plupart des stands Croix-Rouge moo ko dirigé moo ko organisé maintenant pour jàppale suñuy jigéen les femmes de valeur ñu fi nekk ñuy def liggéey bu mucc ayib ci commune bi parce que ku wax développement d'abord mu commencé ci jigéen mais ku wax développement mu commencé ci xale parce que les enfants sont l'avenir de la nation xale yooyu noonu nag ñoom ñoo leen itteel moo tax ñuy def genre activités yi nii ñun tamit ñu ñëw jàppale leen ci pour au moins apporter de l'ambiance ñu animer suñu commune xale yi vivre les couleurs de Noël ok. voilà tey dama am sama xarit bu bëri dañuy bëgg a bokk Croix-Rouge mais xamul fan la ñuy jaar tey ban message nga leen wax boo xam ne bëgg nañu pour adhérer Croix-Rouge. waaw Croix-Rouge dañuy wax toujours ne organisation la bu nga xam ne bu am njëriñ ci objectif yi Croix-Rouge mooy kër gu nekk mu am au moins benn secouriste parce que soo seetee jamono ji les risques ak accidents yi dafa bëre da ngay gis ay mort subite ngay dëgg jékki-jékki ñu ne kii daal tey la xëyoon ñu fekk place mu daanu te yooyu yëpp c'est des cas yu nga xam ne nit ñi mën nañ koo sauver mais malheureusement xamuñu ni ñu def Croix-Rouge nag mi ngi ci gox-goxaane yëpp ñun dañoo organiser de sorte que foo dem fekk fa Croix-Rouge te responsable Croix-Rouge boo rencontré du la woon yoon bu nga xam ne foofu ngay bokk foofu ngay jaar ba mën a adhérer Croix-Rouge c'est ouvert à tout le monde et on invite tout le monde ñu profité tam ci lancer occasion bi di lancer message ne que on a besoin d'appui Croix-Rouge dañ koy gis ak seen croix muy rafet xale yi seen yére yu rafet yi ñuy sol ni ñoo ko jënd seen bopp Croix-Rouge c'est une organisation bu amul moyen ñun ñooy jël suñu dërëm di ko ci def te soxla nañu moyen soxla nañu appui surtout de la commune de la municipalité il faudrait que ak autorités yu nekk ci koñ bi ñu bàyyi ñu xel ñu ngi fi on fait de grandes choses et de bonnes choses pour tout le monde mais malheureusement nit ñi du ñuy gestu dañuy dem ak suñuy moyens propres lu ñu mën a def bëri na mais malheureusement du ñu mën a sentir trop bëgg nañu gën a jege askan wi te loolu mooy suñu rôle mais quand même ñi ngi béy suñu waar ci encadrement xale yi parce que comme lu ñuy wax xale yi lu kër ga defar mbedd bi yàq ko lu école defar mbedd bi yàq ko ñun nag dans les camaraderies Croix-Rouge dañ leen di récupérer bañ lu ñu yàq lu mbedd bi di yàq ñu defaraat ko lu defaru ci kër gi ak école ba ñun ñu consolider ko ak responsable yi loolu moo leen fi tax a ñëw toujours c'est des bénévoles alors on le fait c'est des actions yi nga xam ne dañ koy def librement te le simple plaisir buñ ciy am mooy gis xale yi ñuy évoluer. maintenant suñu message à l'endroit des autorités mooy autorité bu njëkk mooy le premier magistrat de la commune monsieur le maire yàgg nañ ko tànn loxo dañ fay dem tout le temps le maire de la commune moo ñu war a jàppale ñun dañuy def ay actions bénévoles ci école yeeg ci koñ yi ci encadrement yi ci randonnée pédestre yeeg gàmmo yeeg bépp manifestation bu fi am dañ ciy gëm mais suñuy dem ak suñuy moyens propres la ñuy demee mais au moins organisation la bu nga xam ne ñi ngi fi am nañu fi njëriñ trop c'est une association reconnue d'utilité publique par l'État du Sénégal ñu am démembrement ci quartier yi ci gox-goxaan yi donc le maire daf ñu war a jàppale ci subvention on a besoin d'ambulance amuñu ambulance
suñu amee ambulance au moins dinañ mën a gën a wane suñuy mëneen. On a des ambulanciers, on a des médecins, on a des infirmiers, on a des secouristes dans les rangs mais ñooñu kenn gënu leen am si njëriñ si quartier te action bu ñuy def ñoom laajuñu si dërëm parce que dañ leen si former donc nañ ñu équiper jàppale ñu si subvention ñu gën a kii quand même suñu domaine dafa yaatu ci côté xale yi tamit dañuy ay encadrer des enfants ces enfants dañu leen encadrer dans les camaraderies mu mel comme sous forme d'une autre collectivité éducative c'est une forme de collectivité éducative xale yooyu nag ñun dañ leen di bëgg a may yu xale yeneen xale yi am yeneen xale yi les enfants de riches dañuy dem ay colonies ñun généralement les enfants de famille issus de familles démunies la ñuy encadrer mais soxla nañu colonie de vacances mais on a des sortes d'activités des partenaires yi nga xam ne mën nañ ko def mais moyens yi mooy manqué autorité nañ ñëw jàppale ñu si nañu dugal seen tuuti rek ñu gis dugal tout le monde sera heureux et c'est ça qu'on voudrait pour tout le monde ok. En fait waaw loolu courage daf siy liggéey am nañu ay démembrements yi nga xam ne siy liggéey ay sensibilisation pour toogloo leen fii suñuy jeunes les jeunes yuy adhéré dans la Croix-Rouge dañoo bokk si la jeunesse la plus saine du Sénégal bépp organisation buy saytu su fa àggee daf koy reconnaître donc nañu ñëw adhérer dans les camaraderies Croix-Rouge comportement yi dina changer on lance des messages pour un changement de comportement donc na ñëpp toog ñun dañuy on lutte pour sauver des vies mais pas pour que nit ñi di dem sànq seen bopp lépp lu am risque dañ koy éviter nañu toog ñu bokk suñu Sénégal liggéey ko. Référence TV, la chaîne de l'innovation.